dal leen ak jàmm. élection locale yu 2022 naka yéeg ak wàcc bi waa yeewi askan wi nekkee ngir valider seeni liste ñoo nga ca ba léegi gannaaw naka ba leen préfet ya gàntalee cour d'appel dal dee dëggal ca la préfet gëjee am jàmm. l'observateur ci ñoom la xëy ñoom naka dogalu cour d'appel naka la ñu mënta wanaasu yéene kaay bi ne naka cour d'appel naka yeewi na askan wi waaye naka ñoom préfet ne duñu bàyyi buum ya. ca Saint-Louis naka préfet ak gouverneur ñoo fa war a amal ab ndaje ngir ab pourvoi en cassation mandataire bu yeewi askan wi naka ne Déthié Fall ci biir yéene kaay bi ne lii moom jaral na leen seenu bakkan waaye duñu ko bàyyi mu jàll ci nii wala ci nale. Vox Populi ne fi mu ne nii naka ñoom waa yeewi askan wi naka ñoo ngi seenu sànni tàccu Cour suprême naka la ñu àkk ji ndax yéene kaay bi ne am na ci gox yu bëri nga xamante ni seeni liste ya xamaguñu tooy na wala wow na. waaye maire ba mu amal préfet bu Kédougou naka moom Moustapha Guirassy gox ki na ko ci biir yéene kaay bi te sax naka moom Guirassy nee na naka ci l'info yéene kaay fa mu jëm ak ñoom mooy ca Cour suprême. évidence yéene kaay ne ñoom yaa yeewi askan wi naka ñoo ngay yuuxu sàcceey nee na lakk li ñu gis ci liste yi du leneen lu muy ab sàcc dong la. yéene kaay bi ne ñu koy jiiñ di waa Benno Bokk Yaakaar ci guddi gi nag ñoo ngi xool yan pexe rek yan ñu mën a def rek ngir génn ci guute ya ñu nekk. Sud Quotidien fipp gi xultu gi liste parallèle yi non autorisé ak ragal rek vote sanction am loolee lépp nag moo ngi lalu ci ndoddu Benno Bokk Yaakaar. ñu ne déeta waay ca Thiès le mandat ne combat bu nar a métti moo nar a am ci diggante Idrissa Seck ak Talla Sylla un combat d'enfer sur les rails la ko duppee Walf Quotidien ci mbiru son excellence Macky Sall yéene kaay bi ne la mu dëkkee wax ci wàllum luyaas bi du leneen la mu bëgg rek mooy jéem a xooy askan wi ngir élection yi ñu jëm ndax yàgg na te mosul cee yey yàbbi waaye xaar bu ñu jub ay élection muy doog a addu ñu addu ci li 24 heures yéene kaay fësal ca Kaolack yéene kaay bi ne Benno Bokk Yaakaar moo ngi ca guuta ca Kaolack ndax Mariama Sarr ak i goneem la ñu écarté ci liste ya ñu mer naka boy toj. Malick Gueye ci biir yéene kaay bi nag yàq lu mel ni xamee ka nga xamante ni Modou Ndiaye Rahma ma ñu jiital ci liste yi foofee ca diwaanu Kaolack. jiitul ma topp comme amul naka ci élection yi ku nekk yaay sa mbërëb bopp ca Saint-Louis naka Mary Teuw Niane naka mayul dara ki nga xamante ni moo di gorob Macky Sall di Mansour Faye nee na ko lu millions yu bari bari ak naxaate gi du tax naka ñu bàyyi kenn muy salfaañoo suufu Ndar gi. leneen la ci teg nee na ni yooyu bëggee deret noonee la ñu bëggee suuf waaye naka bu yeboo ñu xam ne bii moom ça ne passera pas. ñu paas xooli Tribune Quotidien yéene kaay bi ne Idrissa Seck naka moo ngay ñëw mati waa Touba ngir rek lu neex njaatigéem di Macky Sall waaye Talla Sylla naka yëkk na leen lu mel ni xamee nee na leen naka seenu mbirum bopp rek lañ fi nekkal ne Idrissa Seck ak i gaayam dañoo jébbalu te xam nañ naka mbirum carrière ak seen affaire képp moo leen ñor. ñiy ñori Direct News te xool naka yéene kaay bi la mu wax ci waa PDS ab laaj la si samp ba noppi tontul ko boppam nee na ndax PDS dina mucc ci local yi ñu dal dee jëm la mu ca tontu mooy rek amul sikki sàkkane waaye 2022 bii la PDS nara tas tasar Le Témoin ne ci Sénégal naka dépense yaa ngi waaxu gëlëm waaye nag recette yi ay tànk kàkkataar la amee ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.